gi moo laajte mu ne dafay jaamu yàlla boole ko bëgg sëñ Tuubaa waa dëkkam nag sonal ko lool muy ndax dafa war a bàyyi loolu wala dafa war a continuer rek bàyyi jaamu yàlla gi bëgg sëñ Tuubaa xanaa. jaamu yàlla bëgg sëñ Tuubaa mooy indil la fitna na sa xel dellu si saaba yi rek dañoo bëggoon yàlla di ko jaamu ñu di leen fitnaal bu la def nag bu la jaralul fitna ah am na boo ca amee njëriñ it am na fu muy yem nit diine ma ko gën a war a gën a léppam ndax jaamu yàlla moom dara warul jar bàyyi ko jaamu yàlla moom buñ la doon rendi it waruloo ko bàyyi nga dee nekk shahid maanaam martyr moo gën nga bàyyi ko. am na nag ba tey restriction maanaam am na tuuti settee loo xam ne ci Seydina Ammar ibnu Yaasir la doxe woon ba tax aaya jooji wàcc ji ne man kafara billahi min baadi imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min allahi wa lahum adhabun azim. nu àggale ki ba noppi soog ciy dellu si bëgg sëñ Tuubaa itam jullit rek dañ ko war a bëgg nit ku bëgg yàlla dañ ko war a bëgg te sëñ Tuubaa bu dul woon dara it bëgg gi mu bëgg boroomam bëgg gi mu bëgg yonent bi jub gi mu jub farlu gi mu farlu ba jox léppam boroomam mu jaral ko lépp ku ko bëggul li ko sëñ Abdul Ahad waxee rek nee na ñaar doo nga koy bañ ki ko xamul ak ki nga xam ne ni ko yàlla def dafa la neexul ah ki ko xamul nag nit lu mu xamul xamu ko ki nga xam nag ni ko yàlla def dafa la neexul da nga añaan ndax jullit bi war na bëgg jullit ñëpp la war a bëgg boole bëgg képp kuy jaamu yàlla rek dañ la war a bëgg te kon kii gën a farlu ci jaamu yàlla gën a bëgg yàlla lañu war a gën a bëgg nettal naa ko ay yoon bu ñu wax Nuaymaan ci saxaaba yi la bokkoon nekkoon nit ku bari kaf daf daan reeloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam te daan léeg-léeg bu gisee luy jaay mu lekk ko dem indil yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi séddale jox saaba yi ñu lekk bu ci ëllëg saa bu kooku ñëwee di ko fayu mu jàpp ci mbubbam ba agsi ci yonent bi ne ko fayal kii kii lu ma ko ameel ba di ko fay mu ne ko la ma fi indi woon démb te ñu lekk ko loolu da nga ma koo mayoon mu ne waaye amul lu ma ko fayee waa jooju nag daan ndox ma mu ñuy tere léeg-léeg mu mos ko nag bis dóor ko daal juróom-ñett fukki yar war ci ñu dóor ko mu dellu ko defaat ñu dóor ko mu dellu ko defaat biñ ko dóoree ba noppi am saxaaba bu ne yàlla rëbb na diw daal di tudd turam daal yonent bi ne ko bu ko waxati mukk ku bëgg yàlla la nga xam ne kon ku bëgg yàlla julli ñu war nañ laa wormaal buñ ko xamee ci yow war nañ laa teg ci place bu kawe bu fekkee ne bëgg nañu yàlla ku bëgg yàlla képp ku bëgg yàlla wala ngay jàpp ne bëgg na yàlla war nga ko bëgg képp koo xam ne nee nga bëgg nga yàlla te am ku ñu xam ne bëgg na yàlla bëgguloo ko booba bëgguloo yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam suñu borom mas na ko ne loo ma mas a defal mosuloo maa defal dara mu tuddi jaamu yàlla ak nit ñi mu gindi indi yépp mu ne ko loolu lépp sa bopp nga ko defaloon ndax dama lay fay mu ne ko man kon xaw ma lu ma la mën a defal mu ne ko nga fekk koo xalaat ne bëgg naa ko nga bëgg ko ngir li ma ko bëgg loolu rek nga ma mën a defal kon boo bañee kenn ndax moom bu fekkee ne moom xam naa ki gëm li muy wax moom du ko bañ ndax dafa wax ne shaqa'u man lam yahwani qad kutiba wa kawni al abdul xadim wajaba wax na ne saadati bi ghayri mahbin kutibat wa kawni al abdul xadim qad sabat wax na ne qulub man lam yuhibbuni ala wajlin wala yulaquuna ma raamu wala albaba kon kooku mu ko bëgg ki nga xam ne itam bëgg ko te dafa nekk ci yeneen i yoon a tax ñàkk xam yoon wa mu nekk a tax ndax bépp murit bu bañ tiijaan dëgg muritam mëtul bépp tiijaan bu bañ murit dëgg tiijaanam mëtul bépp xaadir bu ci bañ kenn xaadiram mëtul ndax jullit ñëpp yonent bi ak yàlla dañ leen a sant ñu bëggante nit ku nekk nag na féete fa mu féetale fa xolam waaye jaami yàlla yépp na leen fonk na leen yëg na leen yëkkati kum ci mën a jëriñ na la jëriñ kum ci mën a xàjjal lor na la ko xàjjal na fonk ñëpp teg leen fa nga xam ne mooy place ba ñu war a tegu bu bëggee ngërëmal yàlla wante tooñ ak xeeb ndax kii bokkuma ak moom yoon wu nu nekk wala nga doyadil ko wala nga jàpp ne daanaka jullit bu ñàkk fayda la amul solo ndax l'islam a jiitu tarixa ci biir cadre l'islam la nekk
jullit ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen a sant ñu mel ne benn jëmm jullit bu ci ne di cër benn cër bu ci am métit yaram yépp yëg ko dafa leen sant ñu def ay briques mel ne mur bi dafa leen a sant kenn ku ci nekk yéene sa bopp li nga yéene sa morom kon ñi bokkul tariixa sax dañoo war a boole seen bopp muy benn ndax mu ngi mel ne ay jawri nekk yu nekk ci tool kenn ku nekk ñu boole laat ñoo xam ne yaa leen yilif mu ngi mel ne tool yi rek toolu ceeb toolu dugub toolu ñebbe kenn ku nekk la nga am ku nekk am nga te ku nekk la nga am baax na kon nag koo ci bañ rek bañ nga yàlla ndax ku bañ xaritu yàlla bañ nga yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci alhadisul qudsi ne man aada waliyan min awliyaay faqad aadantuhu bil harbi képp ku noonoo benn wàllu ci sama wàllu yi déclaré naa la guerre suñu borom a ko wax tabaraka wa taala kenn ku noonoo benn wàllu ci sama wàllu yi déclaré naa la guerre kon nag ñi nga xam ne nit nag dana gàtt xel li ñuy wax dof ba koo bokkalul dëkk wala koo bokkalul réew wala koo bokkalul tariqa nga am ay réserve ci moom ñàkk xam rek la kii man xaadir la kii tijaan la wala man tijaan la kii murid la wala man murid la kii xaadir la wala tijaan la naa ko bañ wala bu ma ko jëriñ ka ngay woote ci boppam ka nga nekk ci yoonam moo la njëkk a mere moo njëkk a dañ ci yow ndax xutbul xaw si kenn ku ci nekk ku fi jóge sa bépp taalibi boo gërëm xutbul xaw si bi teew da nga ko teg ci loxoom da nga ko dénk loolu nag bu amee nga dal di xam ne l'islam ji jenn la julit ña bokk yonent bi bokk yàlla bokk alxuraan bokk xibla bokk julli bokk koor li ñuy jaamoo lépp ñoo ko bokk kon nag waa jooju muy laaj ndax dafa war a bàyyi warul bàyyi dara warul bàyyi du jaamu yàlla gi du bëgg sëñ Tuubaa bi Tijaan bi bu ko waxee bu mu bàyyi jaamu yàlla bu mu bàyyi bëgg Cheikh Ahmed Tidiane wala El Hadj Malick wala Cheikh Ahmed Fouti wala kenn mu doon Qaadir bi noonu. Bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.